go great. Bariyango goite. Aux téléspectateurs, il est toujours un grand plaisir de nous retrouver ici sur votre première télé éducative de Yoff, Vision Plus. Aujourd'hui, votre média national a fait le micro comme d'hab. Actualité bu amu and ci ak yeen ma ñew dugg fi ci quai de pêche Yoff ñu waxtane sujet kan leader bobu nga xamantene ñu koy wax Mambe Rane Beng mo nekkon coordinateur du collectif des jeunes de Tank. Tank moy ngor Yoff Wakam. Sujet bobu len bëggoon duggal askan wi nga xamantene moy lebugi ngor Yoff Wakam. Actuellement bu may wax ak yeen ma ngi ni ci quai de pêche de Yoff. Sama cameraman dama bëgg nga top ma ñu lijeenti ka bobu. Bariyango na xam nga Mambe Rane Beng wa Mambe Rane xamna ko Mambe Rane xamna ko bundinat xamna ko lan nga xam lan nga ñu mëna wax ci jëmu jojo bon xamna xawma minuma ka lool mais xamna ne mom ku active le siof mu yëngu ci lu bari ci foncier bi politique ci ciosan yoof gi yeb gis na ko ci même récemment bi muy lancer son parti invité won nañ ma océan mais xamna ne xalé bu amité le bu xam bëgg bëgg ñi té taxaway bo dal amna ci lu am mu ci def lu am solo quoi wa té xamna né ndog bi ka dal bu mi comité mit na ñëpp man franchement man dam man même sax gaay image ñi partager Facebook bi man dama kay partager ak suma ami ma ngi mit lu baaxa baax link té yo té képp kuy lebu yo ngor wakam da fa wara jox xex affaire bu jox affaire bi injustice bobu lañ parce que injustice lañ ko tek parce que limuy kaas deug la parce que mom signé bi mo am yo samuko parce que limuy kaas deug gu wer ping la parce que ñun xam nañ ci tout quoi ci foncier bi parce que dañu ci yëngu mais ñu ko jangal dal yalla jappalé ko waaccel ko pin ciono bi mu tek quoi mais xamna dal war nañ ko jappalé bu baaxa baax pour mu joge fi mu nek tay ngay jéggul nak parce que ni la mel quoi man sumay waxe rek damay waxe merci papa contane yalla ñal yalla ñu ko yalla defal jam nañ nañ ko ñun ñu paré nañ ko parce que tam yaakar na tej biñ ko tej sax man nak man na wax ne yombal na paré na ci quoi parce que ñu bari son nañ mais buñ sañon tam mom limuy xex ci souf ci ni bu nekkon député ci la doon gëna gaaw buñ sañon tam ñu libéré ka bañ man ko def député dal waaw ñun buñ sañon loolu am dal sa dernier mot la nga kay ñaanal famu nek ah sama dernier mot mom ma kay ñaanal mu genn mo ndonga parce que ndonga tam amé la frère la tam ñu ngi leen di ñaanal jafé jafé biñ nek yalla genné leen ci dal yalla man na loolu ya naka gaaw def dal ci daraaje sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam merci beaucoup merci Masulo sante yalla chéri yañ ci jam ay sante bu wéré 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 tour bi nan la mam bintandion fo dekk yof na ngañ wa xam nga Mambe Rane Beng wa dama koy dégg rek wala nak liko dal metti na dorop wa yof ñepp won nañ wara mëna taxaw jappalé ko ndax liko dal ni yof la doon xéxal ba liko ci dal ni yépp mu dal ko ci ñu ngi koy ñaanal yalla nak fi mu nekk du placeam yalla nako fi yalla génné délo wat ko ci ay activité ndax liko dal ni ken yeno ko ken ndogal la nak bu wara ñew ci kawam rek wala bu nexé yalla suñu borom yalla nako seyna limamu té gatanu famu nek génné ko délo wat ko ci ay activité ndax nit ko bax la xawma ka ni wala dégg na nit ko bax la nak def ay yek yek mo wara li am ni yépp ndogal na fu ne lay joggé mang kay ñaanal yalla nako yalla génné fi mu nek délo wat ko kërëm
Merci beaucoup. Jare jeuf way. OK. Kalo soxna ci ñuy wax di bëggay mom mu ngi bok ci parti PRP yeesal parti bi nga xamantene ki nga xamantene mo waral li moko jité soxna di ba ñu ngi lay nuyu mané ni fay amé ba ya nga ci jamm sante yalla bu baax ñu gis ni dañoo japp sa président sa harit sa frère ku xamantene yeñ ña kuy wax seen digënté tay du fi jeex ban sentiment nga am bi nga yégué lool ah luñ na xaru la fa dëgg yalla ndax maam birane mom du tay dembalon parce que ñoo bokkon école maam mom du tay yag na torop mais mu doon nit ku bax nak mu defar defar dekk bi rek moko taxa jog fa deug yalla niñ ko jappé ni jappé ñu ko ngir dara affaire politique motax man gëm na né lo tax ñu japp ko ndax mom buy defar bu doon intérêt personnel am motaxon muy jog wanas yalla fi ni mu egg yeb du fa egg mais ñu ngi ñaan yalla rek mu genn ci jamma salam demone na fa séti na ko mu ngi ci jamm mom néna mu ngi dalal gaay seen xel quoi mais fi mu nekk du place am nañ ko genné bay ko mu dem ci ak njabotam ak ñi fa japp wa ngor yeex ak ki ñu tuddu nongo ñom nañ leen bay ñu delu seen ñu parce que yag nañ fofu te liñ leen jappé du dara jappé ñu leen dara amul bop amul gën nañ leen bay man sumay andax ñu damay andax ko xamanteni dafa deggu te maam bi daan dafa deggu motax ma andax mom bu fekkone interpersonnel la moko taxo jog wanas yalla mom fi mu egg ni du fi egg mais defal dekk bi ak jappalé doomu aaday moko taxo jog nañ ñaan yalla mu gën ci jamma salam rek merci jakarlok ben soxna vendeuse de poisson bu mak ñukoy wowe yassine ñang yassine ñu ngi lay nuyu ma ngi lay fay am ci ma ngi ci jamm alhamdullilah naka geej geej gi mu ngi ni rek sante yalla dañu ñewoon di la la ci maam birane meng maam birane meng ben jeune yof la ku do beggona nek maire yof muy xalé bu baax ku nango liggey ñukay ñaanal natt bi ka yalla tegg yalla naka yalla teggi yalla gene ko fi mu nek ba mu delu ci ay activité temps bi biñ ko jappé légui man na 2 mois la nga koy ñaanal pour mu préparer élection mi di ñew man dal lima bëgg moy ñu libérer ka ndax avenirum dal mu ci kanamam waaw ma ngi koy ñaan mu genn fofu yalla mo talil ko ay mbébétam dal lepp lu mu bëgg rek sun borom defal ko ko merci bu baax la Seigne bi ñu ngi lay nuyu wa alaykum salam ya ngi ci jamm ma ngi ci jamm alhamdullilah tour bi nan la amdi ndjay fo dekk yof mengen xam nga maam birane mbeng bu baax lan nga ñu mëna wax ci jëm jojo non maam birane mom baax la nga xamé wax deug yalla parce que ño neewono MCM yof par la suite la dégg ci affaire politique ak yoy non mos nañ ci jokon yi rek tassani ci mbeddi mu wax ma dina ñew fi ak yoy non mais bo wax deug yalla mom bax la ko xamé xamé lu mako lenn lu bon mom franchement depuis CM yof ba légui nan ngay dundé situation bi mu nek instant bi ñu arrêté ko pendant 2 mois et quelques non metti na ma trop wax deug yalla parce que bon musuma am occasion wax ko fenn mais damay gis ci Facebook bi ak yépp sila ko yégué sama copain ak yoy ñuy commentaire ci mom ak yoy mu metti ma trop tié biñ ko tié ni parce que man xamama ko lenn lo nga xamantene war nañ ca mëna tié wax deug yalla après par la suite la lire ci Facebook bi ñu né affaire sous Simpson wax ak yoy nonu ci aéroport bi ci lañ ko tié ak yoy mais mom wax deug yalla xamama ko lenn lo xamantene war nañ ca mëna tié lu ñëpp wax nga wax ben jeune la bu engagé intérêt communautaire kessé moko yitélone ñuss né depuis affaire bi am ba légui gisunu ben jeune tank manam ngor yof wakam bu xamanteni jugna manifesté wu mettitu lu lolu ba état du Sénégal libéré ko fo lu mu nek ah lolu aussi luma jaaxal la quoi parce que gis na né depuis biñu jotté ba légui gisuma ci ben motivation bo nga xamanteni au niveau de yof pour ñu jappalé ko ñu war nga mëna bayyi parce que pour man da doon wax lo nga xamanteni du pour mom kasse wala ma xamné amana même bu revenu ñewon au niveau de yof du lo nga xamanteni mom kasse moko yob te ni moko xamé sax en fait yaakaruma ni même bu lolu ñewon ci loxoy wa yof du bok ci ñi nga xamanteni ñu sé ëppalé doon wala ko ñi ci ñi nga xamanteni mom da ci jël sax en quelque sorte wa wax deug yalla mom suma sañon ñu baye ko mu déllu ci wat ci njabotam merci beaucoup OK jërëjëf ñu ngi ni fi ci mbaru nenat ñu ngi jakkalok suñu ben tonton ñu ngi lay nuyu ma lay fay ya ngi ci jamm an ci jamm ba tour bi nan la sehran ñang sehran ñang waaw yof nenat
yof ne nan xam nga mambiran be mambiran wax xamna ko lan nga ñu mëna wax ci jëm jojj waaw suñu dëkkëndo bu baax la woon dañu dëkkëndo ño xalé ndo suñu morom la presque rek ñu ko magé baray waaw moy dima nit ki yaru ku diñ ku bëgg yof limu bëgg liggéel yof moko jural yépp wa ñu ngi ñaan yalla natou bi ko tek bi mu teggu ci kawam yalla teggi ko di ñaan wayof ñepp ñu jappalé ko ndax mu joggé fu mu nekk di ñaan monsieur le maire ki Diop Sarr ministre mu dox ci ma géré bokku ñu xalaat ci politique waye ma géré doomu yof la mbokk la ñu kay ñaanal mu ñaan ci dox ci ba yalla génné ko fu mu nekk ndax ñun yof ñepp ay mbokk lañ ma géré buñ xëccowé timit ka nek sa intérêt ngay xol rek waye ma géré mbokk gi mom dara mënu ko dindi ñu ñaan monsieur le ministre mu dox ci wax ci ndax ñun ñi ministre lañu jappalé won ba yalla def li gën mu lañu jappalé ñun ñu wa mbar mi yépp ñu koy ñaan mu dimbali ñu gën ñu suñu dom joju mu nekkat ci jamma inshallah bento rek bala tamaski inshallah mu tamaski ci njabotam ñu ngi ñaan bu baax yalla ko yalla tegg ci tiss mu nek liggé rek moko duggal ci li wa yalla ko yalla tegg tay bo jakkaloon ak mom mu gën la nga koy conseiller ma conseillé ñu xamna ndogal la rek mu continuer combat am rek waaw ko continuer combat xamne combat mu boss nek man nga sentu lu ne rek man nga la fekk nit ke ne say profit ma gëna man waaw bokku ñu xalaat ci politique man ma ngi fanen mom ngi fanen waye na continuer gëm gëmum rek xamne li du dara ño and mom ku ñëmé kani fo nga ñëmé ku ñëmé akara bëgg akara fo nga ñëmé kani waaw merci beaucoup ok derrière ñu ngi ak yeen ni nat mu jakarlo ben ton ñu ngi lay nuyu waaw ma ngi ni fay ya ngi ci ya ça va bien alhamdoulillah tour bi nan la pap moussa ndoy likki han pap bin han ndoy fo deug pap di nat ne nat waaw xam nga mambiran beek bien sûr suñu frère la waaw yeug nga ni dem ko japp waaw yeug nañ lolu bu baax ko yeugé nan la def ah mais nahar ñu ah comme ni mu naharé tous les yofo han ah tous les timit waka moa ngor wa quoi ñepp wa tank dal wa tank waaw mu doon deug affaire bo xamanteni buñu tiss la waaw buñu tiss la franchement waaw di ñaan rek ñaan président konté mbir mi mom da doon xex ay cause yo xamanteni say pour suñu ndariñ la ñun wa tank ba li sif di ka fekk kasi parce que ndu xexalul bopam ni mu doon lis amu ci ben intérêt lulul intérêt wa tanka bondeuk boy laaj li nga xamanteni say yaaka mom franchement warna meuna am neneen no xamte non la warona demé lulul ni mu demé ni ndax ni mu demé ni neexuñu ñun daal li ñuy ñaan président bu fekke mom mo am possibilité pour may ñun ñong kay ñaan mu gennal ñu suñu dom ji parce que ñun soxla nañ ko ñun wa yo soxla nañ ko wa tank soxla nañ ko surtout nak ñun wa dina gi nga xamanteni ñoo mom ñoo dëkk parce que suñu frère la ñoo juddundo ñoo magando xamaluñu ko leneena loolu nak di xéss lo xamanteni pour ñëruñu dëkk bi la waaw bo ndey bu gisé mu démé ni dëkk naxar nañu ñu dëkk dañuy ñaan mënon nañ dëkk doxale neneen wala taxawé neneen mais loolu duñ ci fekk dañuy jaar fi nga xamanteni fa la yoon mayñu ñu jaar ci loolu pour ñaan yalla mu gënël ñuko dal ñu gis na comme ning ko waxé sa xarit la sa frère la yéna bokk fi ngeen dëkk tay bu jëgë won fa le mo nekk nonu lan nga koy conseiller waaw li kay conseiller moy kané adina lepp lo gis rek waxtaan la adina lepp lo gis rek waxtaan la parce que buñ na waxtaan la moy kané mbir il faut mbir dal la nga jàng ci lu bari man birëm mi lima ci jàng moy kané parce que bo sello yof presse ñi ka sétane bari na lolou moy il faut le dire ñi ka sétan dafa baray c'est ça la vérité parce que magni da wonu doxale ni mbir da la am ñu am sañ ben nabi comprendre nga parce que amone fa ay borom doom tank yo xamanteni même buñ ko fekkou di gëna seen tour ay baye taala jañax comprendre nga ay baye sa mbenga ñu am ben li ben nabi ci état yo xamanteni luñ wax état bi and sax ñom fi nit ku nekk da ngay défendre sey idée comprendre nga parce que deug far ah par parlo baxul
man nga far mais parparlo baxul mam biran partem la yor amna droit comprendre nga def politiqueam comme il le faut comprendre nga mais mbiri buñ ko bëggé andi non rek ci bir yof comment tañ lo ay mbokki nen day andi problème mais bëré walu politique politicien mom il faut ñukay moytu te deb genn ko ci mbir mi parce que buñ néré jël né donna politique di wax nangam Abdoulaye Diouf sa wala di wax nangam tañ don ay adversaire politique lolu ci politique rek la yama mais ñom ñaa dundew ñu lolu waaw dernier mot la limay wax moy kané yof gi ñu bolo comprendre nga séti kilifa diiné yi xamanténi ño fi nek fi comprendre nga muy wa ahlul bayt dañ leen wara séti ñu def sen lycée sen participation ci lolu comprendre nga manam ñu may leen loxo ndax tammi amna ño xamanteni sen loxo fi mu meuna agga yow mi souf so loxo meuna fa agga comprendre nga man dal lolou lay ñaan te dernier mot bob lolou la nañ séti kilifa yi ñu wara séti yépp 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 ñu jappasi parce que mbir mi tamit moy bëgg uppi loxo waaw muy bëgg uppi loxo muy bëgg yaa te mo am biran franchement parlé ñun waandina ñu dañ ko soxla ko soxla parce que xam nga amna yu bari yo xamanteni ni say doon nañu ci xéxal doon nañu ci jappalé bon dëkk suñu frère la suñu dom la suñu jarbaat la waaw bon deug dina timit ñom timit ken waru len meuna jitt ci mbir mi ki difay dina dañ wara jox taxaw ñom timit jappale ko lool dal merci beaucoup spectateur ba tay ñu ngi ak yeen ci affaire de Mambiran Mbeng tay ñu fekk suñu ben pap ci atelier liggéeyu kayam pap ñu ngi lay nuyu ma ngi len di jaar bu baax ci jamm ma ngi ci jamm alhamdullilah naka liggéey bi sante yalla ñu ngi sante yalla bu baax tour bi nan la Dew Fall Mbenga dewul Mbeng la mais Dew Fall Mbeng lañu gëna xam waaw ñu gis ne manga ci Mambiran Mbeng waaw lan nga ñu mëna wax ci kok waaw Mambiran waaw depuis bobu ba légui ñun bo sété ñu ñi nga xamanté ñoy famiyam ah amna luñu ci xawal lendem touti man dat man Dew Fall lolu man la concerné parce que dama ci am mbettel ci wa tank parce que Mambiran presque lu upp 10 ans yo xamanté mu ngi dox ci tank bu na tank du yof rek ngor wakam yof la kon tay mom bu deme bay taxaw ci lepp lo xamanteni souf yof la souf wa tank kon bu deme ba am ci problème normalement wa tank war nañ meuna taxaw am position bo xamanteni buñu wara meuna taxawé mais depuis bobu légui gisuma ben réaction bo xamanteni ñu né wa tank ñu ka dox dudul ci ay waxi souf rek la manam souf lañuy na wa tank ñu ngi dox ah ñu ngi ci japp ñu ngi ci def nangam ta tank buñu defone ben mouvement kessé buñ ko defone tank bu defone ben mouvement kessé parce que ki limu lon dox dalon jatt la man na wax ne jatt la parce que xalé bu ndaw la manona bayyi li dublu ci ligéem bu boba xol ligéem man naka servir lu bari mais bo xolé dafa sacrifier bopam han comme ay moromam amna ay yeneeni moromam yo xamanté mais mom ala raw mais gis nene semaine passée jeudi parti bi nga xamantene Mambiran Mbeng moko jité moy PRP yessal ñom defon nene ben genre au presse bi yépp don ci wax parti bobu ñom ñu ngi parti bi mo ci dox lool kan mo ci wara jitu wa tank ño ci wara jitu wa tank ño wara taxaw ci lepp comme mom ni mu lan taxawé jitu ci lepp tay bu demé ba taxaw wa tank dañ ko wara delo ñukal dañ wara taxaw ci ay tankam taxaw ci leppam ci njabotam ci famiyam ci lepp dañ ci warona taxaw mais tay parti bobu bi muy taxé di wax ñom ñoo ci wodoni jitu mais jitu ñu ci han waru ñu wona xaar sa ba partem sa di jog di taxaw parti mo mujjé han dom tankala han dom tankala gon lon ngay wax sa dernier mot sama dernier mot moy wa tank dañ wara taxaw ci ak kenen même sa budu Mambiran wa tank dañ wara taxaw ci lepp lo xamantene dafa dal nit di dox pour wa tank bu amé problème wa tank dañ ci wara jël ci taxaw sen kentou lay kantan han def ci liñ ci wara def dox ci liñ ci wara dox han yoy yeb dafa wara meuna nek waaw ñaana saraka fele mu nek han saraka la nga koy ñaan fe mu nek yal naka yalla may dal te dal man xamna ne amna ka amna tawhid
amna gem gem ci bopam tiaxan keufu ko bu fekkon tiaxan da ko lon keuf kon yakarna ne kon bayina combat bi bu yag li neut day yok martabam rek me du ko wajj tay am xol dina am leneen lu gëna kawel yi man ma la wax li inshallah merci beaucoup jerejeuf tata tay ki ñu jakarlo ni kenn du len ko expliquer xam ngeen jëm ji bu baax bay baabu ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay di ziar ya ngi ci jaar wa ñu len di sante alhamdulillah ñu gis ne coordinateur des collectifs de tank Mambirane Beng ne kon parti PRP yesal demono ngeen election maire bi passé ñu gis ne bi mu doon wax ci ay affaire de foncier aéroport bi den ko ci japp mom ak ben xaritam bu ñuy wax ndog ak yeneen doomi tank ñuy japp lan nga gisee lolu wa rafet luñu ko lolou metti nañu torop en tant que ñun ay lebu quoi du mëna ñun ay yo fois parce que lebu gi la doon xéxal hein waye nak lepp lu ci manté am rek nañ ko défé ci ak yar ak dal ak téy xamné nguur ñun duñ xëccio ak mom waye tamit am nañ droit wax na leen né ñaan leen pour ñu baye su doomi yo fi yoyu parce que Mambirane yo fu moy Sénégal sax moko soxla parce que dafa doon ko xamantene Sénégal daf ko yittéwo parce que borom xam xam la ta xam xamam dañ ko soxla wax sama la ndak yof ma sama la ndak lebu gi instant biñ toll ni dañ joy parce que wet nañ ak lu manam président de la république yow lañuy waxal monsieur Macky Sall dañ lay ñaan li lay wara suuli dañ may ñu liñ la ñaan moy Mambirane nga baye ko mu delu ci ay mbokam ñu xol li nan lañ koy régler ah nan lañ koy waxtane ba yalla def ci ndox mu sedd li moy li nga xamantene moy l'essentiel bi wayof tamit na ngeen jox ngeen taxaw fep fu way meuna dem mo ndongo yeb parce que ay doomi yof lañ ha bu don sen intérêt bopam mo taxone ñu jogan du démé ni ha nañ xamné intérêt général la quoi du intérêt personnel kon ñun ñep nañ jog taxaw taku xam luñ ci man waslu ci ax ta yalla rek tax ñu dem ñaan ñu may ñu lolu ha parce que joy yof joy na quoi franchement parler yof joy na boy bu am xam xam la ta boy bu am avenir la tamit aussi mom Mambirane mom borom xam xam la kumu neex ak kumu naxari ku ko ka nangul ak ku ko nangalul yalla moko may lolou borom xam xam la te nagn ko nangul lolou Macky Sall jema la xecce boy bi taf ka sa wet te ñun ñoko soxla ñun lebu gi kon giri yalla ak yonante bi tijil ñuko nga bayal ñuko mu ñew ci ay mbokam parce que yof joy nako li lay wa rasul ya assalamu alaykum wa rahmatullah merci beaucoup ja ngeen jef assalamu alaykum soxna si alaykum salam sama nole yaangi ci jam maay ci jam tour bi nan la adama sisse madame diagne adama sisse madame diagne ñu ngi lay ziar ñu fekk le fils ininat ñu doon waxtane ci mbiru Mambirane Beng lan ngay ñu wax ci Mambirane man limay wax ci Mambirane lu bari la parce que Mambirane sama ami d'enfant la ño bokone classe en plus mu doon xalé bu am yar xalé bu disponible ko am respect ci ñep parce que Mambirane dafa doon xalé bo xamantene dafa jogon ngir dimbali yof ngir jappalé wayof kon ñu ngi ñaan président Macky Sall nañu dimbali ngir yalla li lay wara suri ci barke mam seydi ak mam limam mu bayil ñu Mambirane mu delu ci ay mbokam ak ndongo ndongo tamit xalé bu baax la won ku disponible ko xamantene ñun xamnu won fudul njaagneen motax ma doon ci sanni ay cadeau ak sama mbokk wa ngor yiñ japp ba ci man mi di wax ak yow sama jarbaatu jëkke dañ ko japp ci wa ngor ñu kon nak ñu ngi ñaan président Macky Sall nañu dimbali li lay wara suri mu genné ñep ci katanu yalla ci warmay mam seyde ak mam jion Mambirane xale bu am yar la papam pa mu senaru meng ku ñep xam ci social la ku xam ci deug ak yar ak teggine lool la amon lu may merci beaucoup sonna ami téléspectateurs toujours avec nous ci affaire bobu xamantene tay mom lañuy waxtane moy Mambirane Beng mo jité won collectif des jeunes de tank nek en même temps parti PRP yesal señ bi ñu ngi lay nuyu aw man ma ngi tudd oustaz mampon doy dekk yof ci cap layen li nga xamne mom ngeen ñu laaj ci Mambirane Beng muy suñu frère xamoon nañ ko lu yagg sax avant mu dugg ci collectif bi ba nu mu dugg ci collectif bi di xex lo xamantene jaruñu dekk bi yep la moy lo xamantene tay bu soti won defena ñun ñep ñoo ci jaruñu ñu ñew jëk wax rek moy diko masso bu fu mu nekk diko ñaanal yalla mu am xolu muñ ne xamne lu nara bax rek tay commencé ci metti dañ kay ñaanal fofu mu nek yalla jëlé ko fa ci jamm bu fa génné bala muy génn yalla nañu am ndam ci limuy xex am ci ndam lu reuy di wax né suñu xel ak suñu xol mu ngi fe ci mom ak ñepp ñu nga xamne ñu ngi ci collectif bi defena du mom rek lañ fa téé waye suñu xol ak suñu xel mu ngi ci mom naxté bo xolé dëkk bi xat na xat ko xamantene tay
ñun ñëpp soxla limuy xex parce que defena limuy xex affaireu souf la yeneen yo xamantene tay buñ ko jotoon choono bi ñu yépp duñ ci fekk waay dañ koy ñaanal rek fu mu nekk yalla defal ko fa jamm bala muy genn yalla na genn ci jamm waay bala muy genn yalla na fekk lu bari soteeku suñu xol ak suñu xel waay lu ñuy mëna wax rek moy yof waxuma parti mais yof ñëpp wara jokk fexé ba seen doom yi nga xamné ñom lañu japp jital ci mam birad ñu genn ka nax ndariñu dëkk bi rek lay dox kon dañuy ñaan yalla ni ñëpp jokk comme ni ngeen kay défé ni fu ñu man fuñ ko mëna siwolé fuñ ko mëna jaaralé luñu mëna def ba mam birad genn ak ñi mu nekkon auto prison ñëpp japp ci ta xamné doom yof la li muy def yof la kay défal défal ko bopam yof gëb la kay défal kon dañuy ñaan yalla rek comme ni ngeen ka waxé képp ak ñu ngi ñaan képp ku kilifa ci dëkk bi képp ko am baat ci dëkk bi képp ko am ñaan ci dëkk bi ñi kilifa yi mëna dox nañ jox dox ñi am ñaan nañ jox ñaan ñi mëna wax nañ jox wax ba mambiran ak ñi mu andal genn ci jamm té du téré ndo ñu baye suñu xex parce que li nga xamné ñoko mom nañu ko jox ñu ko délo mambiran yalla nako yalla genné amen yalla merci beaucoup tay ku ñu jakarlo ni kèn du leen ko présenter Fama Sarr ñu ngi leen ba am ba ma ngi lay fay yaangi ci jamm ma ngi ci jamm bu baax tay ñu tassé ak yow doon dox ci affaireu mambiran mbeng ba tassé ak yow lan nga ñu mëna wax ci jëm jojj wa ma ngi nuyu ñepp koy trop mak santam di leen wax ni boma laaje ci mambiran dama ci sawar ndax day xalé bo xamanteni xalé bu doy wara dal te limay guer ñepp ko mom kon ta guer bi muy guer ñepp ci wara japp tay bu nekké fe baye njabotam baye yaayam baye famem yépp ñepp ci wara japp nek bi mu nek fe nak barke borom touba mbagal kuko wax ak kuko waxul so xol neexusi kon nak dañu wara mëna def fulla def fayda kilifa yi ñi xamanteni amnañ si doole suñu xol dal lepp dafa toy dal waaw toy na torop de mambira nak limu don sakku ba dugga fofu yof gep la ño wara lol kon wa yof fon no mëna takku jappale ka dal waaw jappale merci waaw dañ ko wara jappale mom tay ñu ngi ak yeen ci affaireu mambiran meng bobu nonu ñu tay ñu ngi ñew ni neenat ci arrêt pambeng ñu gis suñu ben tonton tonton ñu ngi lay nuyu waaw ma ngi lay fay di la ziar bu wëro ma ngi lay fay tour bi nan la man sawru ñang yof neenat sawru ñang yof ni nan gis na yow ak victime bi ki ñu nekk di waxal li jënt ay affaire am ni yena dekk muy mambiran meng lan nga ñu mëna wax ci ko waaw mambiran bo mën na ci wax lu bari parce que sama doomu mam la ah sama doomu mam la muy nit ko xamantene ku bax la parce que ci campagne bi buñu rombé fi day ñew wacc taxaw muy ku oyof tol ko xamantene ni ma sha Allah dafa oyof te limu don def bu ñaka perfect di gëm na ci Yalla di ka ñaanal Yalla Yalla genné ka fa mu nekk Yalla na sédda ci mom mu genné ci jamm assalam waaw muy ko xamantene ni ma sha Allah wa digga Yalla mérité wul li ndax yonent bi dafa wax ne hubul watanu minal imani man la yuhibbu watanahu la yakunu sharifan fonk sam rew bokku ni ci gem yalla ta mom lolou la don xex ba yalla def ndogal bi fekk kasi kon dekk yalla naka yalla safara mu genn ci jamma salam wa te lolou la ci ñepp di ñaanal merite wul fi nak du soba yalla yalla dina ko genn ci jamma assalam merci beaucoup jerejeuf ma lay ziar bu yor assalamu alaykum tonton alaykum salam ngi ci jamm ay espere ka alhamdullah fek la fi ndé nan arrêt pambeng tour bi nan Jérôme tonton Jérôme waaw gis na da nga dëkk ak mambiran mbeng ak ndongo mi nga xamantene ñu leen arrêté ak yeneen ni jeune tank lan nga ñu mëno wax ci mambiran mbeng wa mambiran mom ku bax la mom ku bax la parce que li ka dal ni metti na torop torop ku mu metti wu rek day wax lu ko neex parce que biran da doon lutté lo xamna ne dafa amal dëkk bi yëm ñariñ peut-être que natou dal naka sa ñong ñaan yalla fi mu nek mu joge fa ñu ñaan dekk wa population ni ñoko mëna jappalé mu jenn ci parce que ño wara mëna xex ba mu jenn parce que mo ndonga mi man mi wax frère la ci man waaw frère la ci man toute relation la amone ak mambiran bay ay way deug lañ parce que ay partenaire lañ parce que ci campagne bi rek doon na leen gis ñuy andal lu bari motan dekk li leen dal dal nañ jappalé natou la rek natou yalla la mais sen place nak du fofu sen place mom du fofu sen place fi ci ñi ñu parce que biran lepp lo xamne ne mo ci quartier bi da ka dayon xex sax mom da ci jitu rawat na yof kon da liñ man moy ñaanal ka yalla re mu jenn fi mu nek amone message boy lancer tay mambiran beng fele mu nek la nga koy wax mang kay ñaanal nak wa yof gep ñoo gi ci ginaawam
peut-être que mënu ñu ñëw fofu sét ka rek mais xol yeex yépp mo ngi ci ginaaw mom dika jappalé mom merci beaucoup merci jërëjëf ba tay ñu ngi ak yeen fi ci néna tassé ak suñu bénn papa ñukoy wa papa sana ni papa sana ñu ngi leen wa ma ngi leen di fay ya ngi ci jàam way sa wa ma ngi ci jàam taw dañ la bëggoon la ci affaire Mambirhan Mbeng bu nga xamantene ñu ko arrêté won depuis le 25 février ban point de vue nga am ci problème bo wa problème bo mo ni ma ko gissé moy que d'abord depuis un certain temps bi mu amé amna ay mag ñu ci jox ñu ci doon dox waaw lu may ni wa kurel bi yof ñu ci doon dox bon dem nañ ci yenen manifestation yo xamné yo aussi yo xamné yof gëp dajé nañ fa dégg nañ ko rek saltigo yof bi limu ci wax bon ñun ñëp ñu ngi naxarlu li nga xamné moko dal euh ñuy ñaan ci ñu borom yalla ko yalla genn fa mu né waaw en tout cas mag ñi dal ñu ci dox kilifa yi ñu ci dox waaw lool la amone ci bi mo OK merci merci beaucoup.